waaw mbokk mi yaa ngi toujours ci émission bi nga xamante ne ni moom mooy liy neexal sa àdduna ndeysaan léeg-léeg nga gane ci àddina comme ni ma ko waxee léegi ci nasaraan xeer wi nga xamante ne ni moom moo gane ci àddina bi mu ñëwee daf fee fekk yeneeni xeer exemple xeer wi bokk na ci xeer yi nga xamante ne ni ñu ko jiitu ci àdduna lañu bi mu ñëwee tamit ku nekk ak sa expérience ku nekk ak ni nga xamante ne nii noonu la yàlla rëdde sa dund noonu la yàlla bëggee sa dund léegi nga bëgg a jël sa dund soppi ko comme dund keneen ki am na ñu gëm ne li yàlla rëdd ci ñoom loolu mun na soppeeku quoi am na ñu gëm loolu ndax seen expérience ndax seen jaar-jaar bon par exemple xeer bële moo jiitu xeer bii nii ci àdduna bi mu ñëwee li mu dund li mu jaar fi mu jaar ak ni yàlla tracé àddunaam mu jàpp ne beneen moroomu xeeram bi noonu la yàlla programmé pour noonu mu dunde moom beneen xeer bi dunde noonu déedéet ku nekk ak sa dund ku nekk ak li nga xamante ne ni moom la yàlla programmé ci sa dund problème dafay tàmbali di am suñu demee foofu ñi la fi jiitu su fekkente ne ni ñoom dañu lay gëmloo ne mën nañu changer sa dund te am na ñoo xamante ne ni gëm nañu ne am na li yàlla defar ba pare ci sa dund gëm nañu ne am na lu ko mën a changer mën nga dugg génne ba loolu soppeeku doon leneen ñu indil la seen expérience déedéet gis nga xeer bii nii par exemple su fekkente ne nii dafa dem ci Kanka Moussa mooy sëriñ bi par exemple mu def nga gis ko mu nekk milliardaire déedéet du Kanka Moussa moom moo ko def milliardaire moom ci programme bi ko yàlla programmé woon moom milliardaire la waroon a doon léegi moom daf lay gëmloo expérience am xeer bi daf lay wax ne la yow mii boo gisee amuloo da nga war a sangatu xam nga booy kiiwee mu lii non non moom du sangat yi mu sangatu moom moo tax mu mel nii de changer defaru ba mel ni mu mel nii déedéet yàlla moom moo programmé woon bu yàgg ci dundam ne moom alaakulli xaal jaar-jaar boobu noonu lay am noonu la war a dunde life boobu noonu moo war a nekk li nga xamante ne ni moom mooy life am dund boobu noonu moo war a nekk li nga xamante ne ni moom mooy dundam léegi nag du commencé di jaxase sa àddina si parce que moom mu ngi lay gëmloo ne moom fi mu jaar ni mu jaar boo fa jaaree yow sa dund dina mën a sotteeku ok par hasard yow nga dem jaar ci loolu nga xamante ne nii moom la jaarloo par la grâce de Dieu nga gis sa njëriñ nga gis sa ay xéewal yow tamit beneen xeer bi nga ne ko man de waa ji day sëriñ bi mu ma boole loon tubaar fakal la macha allah ba ma demee sa moom sama lépp moo baax déedéet nekkul ne moom moo baaxal sa lépp de yow ci sa programme de vie yàlla noonu la programme woon sa dund léegi am na kuy àddunaam commencé di yàqu mooy ki dem gisul boppam ci mbir moomu noonu mu dem ci sëriñ ba defaral ko moom gisul boppam ay càngat ay affaire mën nañ la gëmloo ne la mën nañ la defar nga am xaalis mën nañ la gëmloo yow nga dem gisoo sa bopp ci affaire boobu foo toog sa àddina di commencé jaxasoo kañ commencé wu ñu yàq sa àddina si ñu ngi commencé di yàq sa àddina ci gannaaw ba nga fàttee ne yow sa àddina am na fu mu départoon te am na loo xamante ne ni moom la ñu programmé woon ci sa dund yow nga ne programme boobu noonu dafay changer alaakulli xaal bu tolloo foofu bu demee ba sa dund toll ci foofu boo demee bay dund loolu ñëwal ci émission bu bees bii di liy neexal dund ñu teg la ci raay bi tegal foofu sa baaraam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu